ndegam sëriñ Abdou Lahad moo wuute ak melokaan wa Mbakke lii di joote ci yàlla njeeg borom belal moo làqu ku yabu waaj te xam ni dun bee yàqu guddi ga Seex Abdou fanaan fee Tuubaa bawoo belal mooy ca guddi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi di leen siyaare di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal di leen ndokkeel bu baax ci weeru mag bu tedd wi ñu nekk di weeru koor muy weeru sawaal di ci ndokkeel mboolem jullit yi ñëpp te di ci sàkku seeni ñaan di ñaan suñu borom defal ñu am nangu ci liggéey bu mag bi nga xam ne moom la ñu génne ci weeru barkeel woowu di sax Ramadan mboolem li ci suñu borom diggee yàlla nañu ci jot joteen bu gën a rafet bi barakati Mawlana Seexul Xadiim. ñu am mbégte ak ànd ak yéen ci fàttaliku jëmm ju màgg ju tedd di jàmbaar di nitu yàlla ku mag ñu mën koo tuddee sayxu tarbiya ñu ci ndokkeel jullit ñëpp rawatina mbokki taalibe yi murid yi di jaare di nuyu ak siyaar alxalifatul aam li taaifatil muridiya sëriñ Muntaqa yàlla na ko suñu borom doole sàmm te aar ko te àggale ay yeneen ñu ànd ko ak moom ak mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di ñaanal mbooleem kilifa yi diine yi nga xam ne dañuy taxawu lislaam di taxawi jaam ñi suñu borom doon leen kàttan ak i ndam ci barkeb Xaadim Rasul. ñuy bëgg a ñëw fàttaliku jëmm ju màgg ju tedd joo xam ne liggéeyal na lislaam waaye liggéeyal na tamit yoonu murit liggéey boo xam ne kenn du ko fàtte ilaa yawmi diin. kooku mooy kan mooy Seex Abdul Ahad ibnu Xaadim Rasul ci jaare waale di nuyu ak siyaare xalifaam ci sëriñ Seydi Mbàkke Abdul Ahad di ñaan suñu borom dolli ko wér àggale ay yéeneem ak mbooleem jaboot ak Seex Abdul Ahad gépp rek. ñu ñëwoon ngir fàttalante ak yéen ci jëmm ju màgg ju tedd jooju naxaraat lenn ci ay jikkoom ngir ñu mën koo niitoo ci suñu dox ci suñu dund ci àdduna ngir suñu doxee mën a rafet ngir fàttaliku gaa yu baax yooyu dana waral yërmande suñu borom wàcc ci ñun waaye dana mën ne da ngay dundal koo xam ne dafay jógee te mooy nitu yàlla. Seex Abdul Ahad doonoon royukaay bu mag mën nañ wax ne mu doonoon université doonoon koo xam ne ay melokaanam ak i jikkoom sell na lool ba mën a suñu jaa roy. ñu bëggoon a ñëw fàttalanteeg yéen ci ñetti tomb ba ñeent ngir njëkkante waxtu wi comme niñ ko baaxoo def ci tomb bu njëkk bi ñuy fàttaliku nitu yàlla wax ak feeñam jamono ak njëlbeenam ak waajtaayam
buñ ca noppee jim caa teg li nga xamee ne moom la nekkaloon ak ay kilifaam ñoo di caa am luñ ca jàngee gannaaw bi it fi nga xamee ne xilaafa bi ñëw na ci loxoom képp kuy kilifa am looy def ñu war caa jàng ñu war koo jeexale lenn ci ay jikkoom yu sell ngir képp ku di jullit wala képp kuy doomu aadama rek mën caa jariñu. Cheikh Abdoul Ahad mi ngi gën a jamono dëkk bu ñuy wax Njaareem 1332 ci gàddaay gi dëppoog 1914 ci miladiya ci weeru kori ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kori loolu di taarix bu am solo ci yoonu murit waaye tamit ci lislaam ndax weeru màgg la woo xam ne suñu borom cëral na ko wàccee ci Cheikh Abdoul Ahad mu bokk ci asxarul xurum waaye di weer bi nga xam ne it ci la sëriñ bi jot wirdu Maaxuus ci dëkk bi nga xam ne ci la feeñit di dëkk boobu di Njaareem di dëkk bu am solo ci yoonu murit di dëkk boo xam ne jamono bi fi sëriñ Tuubaa di ñëw boobu fekk na lu bari ci coono yi wàññeeku ba nga xam ne foofa diir ba mu fa am niiwaana ñu ne am na ko ci benn dëkk ci jamono ji diir bi mu nekk ci jamono. Njaareem am na fa fukki at ak juróom te loolu xamaatuñ ci taarix fan la sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sax ñu ne fukki at ak juróom muy jamono joo xam ne la nga xam ne moom la yéene woon ak naal ko ngir liggéeyal ko yàlla ak tarxiya ak tarbiya ak tarxiya ruux yi amoon na ci gàllankoor waaye foofu ci Njaareem farag suñ borom defalee tawfiix jooju nga xam ne bi ñoom tubaab yi bañ ko fay indi sax dañ koo jiimoon a dañoo jàppoon ne dañ koy gàllankoor waaye fekk ndeke foofu mooy yokk ak biram te foofu la liggéeyam bi taxawee ci lay saxee ci lay yëkkati ko nga xam ne ba ñuy tas daara ji fële ca Mbàkke Kajoor tey nag suñu borom sampalaat na ko kër fii ci Njaareem yoo xam ne war na fee liggéeyal yàlla jaamu ko fii yàlla jaamu ko kenn mës ta jaamu loola jili màgg ci yoonu murit nga xam ne boo xoolee ñoom biñ ko fay yóbbu sëriñ bi mi ngi wax raamu masiri ila Jurbel la daal sasin law ayno sirrama fi sayri ma raamu wa sayru mawtun ala man naasaxu warada wa innahu liya iqaamun wa ikraamu ñoom buñ gisoon lu ma gis kon duñ sàkku ci man dima yóbbu foofu muy Njaareem na xamuñ ne foofu ñoom seenu dee la rek ak seenu alkande te sama saxu mbir ak sama tiraanga yu sax dàkk foofu ci Njaareem la loola nag lenn ci njabootam li ci ëpp foofu lañ feeñee jamono bokk ci Cheikh Abdoul Ahad mi ngi feeñ jamono ci noonu ñu ko waxee mu doonoon koo xam ne ak feeñam jamono sëriñ bi béggoon na ca lool ba waxoon ne dafa am ci moom yaakaar joxe woon ay tiraanga yu yaatoo yaatu wax nañ ne lam daan joxe ci ku feeñ tey jii da ko yokk da ko ful ñaaram la joxe wax man ñëpp nañ ma ko ñaanal ndax dama am ci moom yaakaar niki noonu it joxe ndigal ñu jàng xasida ak fuste ci bunt néeg soxna Mareema Jaxate loola it di ay déggin yu am solo yoo xam ne dinañ ko déggee ci loolu ndax waajur mu jigéen kon wane na am na cër bu màgg ci boromam waaye doomam jii di doog di ñëw it am na cër bu màgg bu mu indaale comme na ko yonent Yàlla Iisaa amee woon waajur mu jigéen tudd soxna Mareema Jaxate comme ni ñu ko waxee léegi
Cheikh Abdoul Ahad bi mu tollee ci mata jàng alxuraan ñi ngi ko booleeg waajuram boole ko sëriñ Xamsatu Jaxate mi nijaayam ak sëriñ Sohaybu sëriñ Saari wax nañ ak sëriñ Abdou Samad xamal ko ne ko sëriñ bi xamal ko ne ko nag dañ ne dama la koo jox ngir aada waaye dama am lu ma def lu ma bëgg a def ci ñoom te amatuma jot gi te loola ma def ko ci yow ma bëgg nga defal ma ko ci ñoom loolu mooy sababu jox gi sëriñ Xamsatu indi leen Tuuba boole leen ak ku ñuy wax sëriñ Alsaan Jaxate foofa lañu jàngee alxuraan ba wattu ko ci diggante boobu nag sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ bi sëriñ Tuuba daanañ def ay jataay daana dem di siyaare muy am lu sëriñ bi di def ci moom bokk na ci jël benn njàngam mel na amoon na yu ci xewoon te sëriñ Xamsatu yóbbu woon ko ci sëriñ bi doon ko leeral lu mel noonu sëriñ bi jëflante woon na moom jëflante boo xam ne doxee na ca am ak ubbeeku boo xam ne suñ taane na lool wax na ne moom foofa de ba mu ci jógee am na ak mokkal ak ñàkk fàtte koo xam ne su demoon ci aw tund nag suñ ko waxee mooy lu mel ne ab gox waa gox ba yëpp daje mu di ko nuyoo kii diw doomi diw kii diw doomi diw ba ñëpp jeex nee na bu feek jamono àdduna di tukki wala feek mu fiy nekk képp kum dajawaat ci ñoom bu ko nuyoo dana xam ne kii doomi diw la doomi diw loolu nag di kiimtaan gu mag a mag bokk na ci seen jataay yooyu mook sëriñ bi wax nañ ne mook sëriñ Abdoulahi Jaxate mas na ñëw ci sëriñ bi mu mel ne am na lu ko sëriñ bi di laaj mu ne ko loolu de xanaa dañ koy laaj sëriñ Abdou Jaxate nee na sëriñ bi ne ko kun Abdullahi wala takun abdan kun abdan lillahi wala takun abdan li Jaxate maanaam nekkal jaamu bi yàlla te bañ a doon jaamu bu waa Jaxate loolu nag daal leen yi dugg lool ñoom noonu ci noonu la jàngee alxuraan ba wattu ko jamono bi muy wattu alxuraan nag muy dajeeg jamono ji nga xam ne ci la sëriñ bi wàcc liggéey kaamilam ba ñu jox ko sëriñ Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa bi mu daal di jaayante ak moom def ko muy baayam def sëriñ Mouhamadou Fadil bi moom ëpp sëriñam wax nañ ne la nga xam ne moom la jotoon a am ci miraas ci waa kër sëñ bi mel ne wàllu or ak yu demee noonu da koo laaj dem jaayante ak sëriñ Mouhamadou Moustapha daal di wax ne ñaar de ku ko xëy ñàkk balaa jant bee sa war nga koo wuti ku ko ñàkk ci ngoon gi balaa bët set war nga koo wuti am ko mooy waajur akub sëriñ wane na moom bi mu gisatul sëriñ bi sëriñ Mouhamadou Moustapha moom la jàpp muy waajuram mu def Cheikh Mouhamadou Fadil muy sëriñam bi mu gisatul Cheikh Mouhamadou Moustapha mu def sëriñ Fallu ñaar yëpp mooy sëriñam di waajuram bi mu gisatul Cheikh Mouhamadou Fadil doon xalifa bi mu def sëriñ Modou Njaaña muy waajuram mu def sëriñ Saliou muy ab sëriñam mu nekkoon ak Cheikh Mouhamadou Moustapha jox ko boppam bàyyi ko boppam topp ko déggal ko doon ab taalibe doon doom Cheikh Mouhamadou Moustapha boole ko sëriñ Abibu moo jëlee sëriñ Habibu njaarim indi leen Touba indi ko Touba ngir mu jàngal leen xam-xam moo njabootuk sëriñ bi
nee na wax nañ ne daana wax ne sëñ Mouhamadou Moustapha day moom ak suñu Seex ak suñu Mbàkke Madina ñoom la boole lool. suñu Seex nag moo ko féete woon ak mag, waaye nee na lépp lu jot ci ñoom ba mu war leen koo defal Seex Abdul Ahad lay da koy njëkk a defal ba noppi doo di ko defal ñoom. loolu di wane wormaal ak fonk koo xam ne fonk na ko sëriñ bi. sëriñ Abdul Ahad tamit sëriñ Mouhamadou Moustapha it bàyyi woon na ko xel lool, fonkoon ko lool ba nga xamee ne njàngam xam-xamam mat na sëkk ak tarbiyaam mat na sëkk la sëriñ Mouhamadou Moustapha sanc lu ab dëkk defal ko ak kër ba mu mel na mu war a mel, mu jébbal ko ko muy tàmbale ak liggéeyam ñu di ko wax Kàbbu Gay. ci noonu mu nekkoon jëmm joo xam ne tur yi nga xam ne moom lañ ko tuddee muy tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Abdul Ahad, sëriñ Abdul Ahad di tur woo xam ne siiwutoon lool ci jamono ci réew mi ñu xam kuñ ko tuddee, nga xam ne ci réew mi moom lañ fi njëkk xam kuñ tuddee Abdul Ahad. tur woowu nag jeexitoon ci moom lool ba nga xamee ne xolam ak xelam daawut jug ci boroomam, bëgg gi mu bëggoon boroomam ci wax nañ ne ci jataay bu mu daan jataay ak sëriñ bi mas na wax ne ragal ak yaakaar ak sopp ak jaamu deesu ko def ku dul yàlla. loola nag jeexitoon na ci ñoom lool ba tax na màggaayi sunu boroom daan teew ci xolam ak xelam ak ruuxam ba mujj mu jàpp ne sax moom daal tuuti na ci doon sax jaamu aji kawe ji ñu sunu boroom, nga xam ne daa jàppoon da daan tasxiir sax aw turam bu daan signature bi, comme lu mel ne ubaydu rabbihi wa ibni sayqihi, nga xam ne day wax ne as njaam du wax ne sax ab jaam. xam nga turam moom mooy Abdul Ahad, waaye nag da ngay gis ne fee da koy tasxiir. wax nañ ne sëriñ Tuuba mook sëriñ Abdoulaye Jaxate jox na leen ñamu aljana ñuy jëfandikoo ko, xanaa ñam la woo xam ne wu am solo la te du taqe. sëriñ Abdoulaye Jaxate nee na daana toll ab diir dara du ko saf. sëriñ Abdoulaye nag moom booba bam ci jógee ba léegi dara sëfutu ko moom. kon loolu day teg ne ñoom niti aljana lañ. gannaaw bi fi sëriñ Mouhamadou Moustapha bàyyi ko mu daal di jaayante ak Cheikh Mouhamadou Fadel comme niñ ko waxee, wax nañ ne sax moom ci kilifa yi bokk na ci njëkk a jaayante ak Cheikh Mouhamadou Fadel, féete woon ak moom, nekkoon ci kër ga di ko taxawu ci wàllu liggéey bi bu baax a baax. bariwaana lu bari luy dox ci biir kër ga te fekk na moom loxoom ma nga ca woon. jàppe woon ko muy baayam, jàppe woon ko waajuru, jàppe woon ko sëriñ, warmaaloon ko lool, fonkoon ko. daana wax ne sëriñ Mouhamadou Moustapha day ku ma fonk la te mu teral ma te moo ma taxawu moo ma teral, waaye nag Cheikh Mouhamadou Fadel moo ma xamal sëriñ Touba. wax nañ na am na bis mu am fu mu bëggoon a dem, waruwaay bu ko yóbbu xawoon a jafe mu doon ko xalaatal ne ko tee ngaa jël waruwaayu sëriñ bi mu ngi sëriñ Fàllu bi. ñi wax a wax di wax a wax ba indi waruwaay ba mooy oto bi, waaye biñ ko indee ba ci moom daa ubbi fi ubbee fi sëriñ Fallu daan toog mu foog loxoom teg ca daal di raay daana kon ma barkeelu ci waaye dugg ci oto ba tey. wax nañ bi ko sëriñ Saalihu déggee fekk moom amoon oto, daa jël oto ba ak sëfër ba yëpp jébbal ko jox ko addiya. loola di am njàng mu am solo moo xam ne moom it feeñ na foofu.
sëriñ Abdul Ahad doonoon koo xam ne ku dëggu la woon, ku amu fit la woon, te ku jàmbaare la woon. ci noonu la ànd ak Cheikh Mouhamadul Fadal ba Cheikh Mouhamadul Fadal wàcc ab liggéey mu toog ci xilaafa gi war a àggale liggéey bi, war a tàmbali nag yaakaar ji nga xam ne moom la waajuram wu tedd wa doon wax ne dama am ci moom yaakaar. mu doonoon koo xam ne nag bi mu toogee ci xilaafa gi bokk na li gën a ràññeeku ci moom te képp kuy kilifa war caaro yi mooy ku ñeme woon diisoo la. daan diisoo te loolu alxuraan moo ñu ko digal wa saawiru fil amri. gis nañu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def. wax nañ ne am na ay mag yum tànnoon yoo xam ne ay gor lañ di ñu baax, kenn ku nekk mu dem ba ci moom xamal ko ne ko dénk naa la sama bopp ci lépp loo gis ci lu ma waroon a def te defuma ko, wala lu ma def te waruma koo def, am nga digal ci leeral ko ci wax ma ko. lépp lu mu daan bëgg a def it bala ko daan def day diisoo comme ni ko sëriñ bu mag bi daan defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko def. comme sahaaba yi liñ daan laaj yonent bi ndax lii ci yàlla la bàyyi ko wala sa xalaat la, ndax dafay am ki nga xam ne moom nitu yàlla la, day ñaari day daje ci moom, mooy insaani gi mooy nit, ak nag la nga xam ne moom mooy wax yu ba mooy day bàyyi ko ci boroom. bu dee li bàyyi ko ci boroom loolu amul xalaat, bu dee li nga xam ne xalaatu boppam la loola moom mën na caa diisoo ak ñi nga xam ne ñooy ak njabootam. mu doonoon koo xam ne ku ñeme woon communication la, mooy danaa wax ak nit ñi du nëbbu dara, di leeral lépp lu war a leer, danaan taxaw jàkkaarloo nit ñi leeral ko, moo xam ci bisi màggal yi la wala ci bisi iid yi la. te lu mu daan wax daawul yónnee, moom moo ko daan waxal boppam. nekkoon koo xam ne ku amoon yërmande la ci mbindeef yi, bàyyi woon leen xel lool, daal leen taxawu ci zaahir ak ci baatin, ba nga xam ne mbooleem xew-xew yu mas a jëm si ci ñoom, moo xam ci wàllu nguur la, moom mooy daan jóg jàmmoorlo ak ñoom, dox seen diggante ak loolu. xam ngeen ne moom doon na koo xam ne nit ñi dañ ko daan bind ay leetar ak daan ko wax seeni soxla ak seeni aajo. am na ci jamono boo xam ne rajo Dakar ak murid yi mel na amoon na ay jafe-jafe, ba mu woote wax ca lam ca doon wax noonu, wane ne nangami leetar, lu ma téeméeri leetar jot naa ko, wax ca wax ju am solo jooju. waaye yooyu yëpp ñu jàngee ci ne it wax ba egsee ci yow bala nga caa jël benn matukaay na nga ko leerlu bu baax. mu doonoon koo xam ne it lim daan bëgg a def kenn mënta teex digganteem ngir mu def ko, ndax daana wax ne yaakaar ji ñu am ci man su naree tas yàlla moo ko fekkee. moo taxoon daana wax naan mbott yi nga xam ne ñooy ngoox ci déeg bi wala ci géej gi du tee jësit moom naan am naanam. loolu am na solo lool. ku ñeme woon responsabilité la, koo xam ne li ko suñ borom dénkoon ñeme woon na ko lool, daan ko taxawu. wax nañ ne bi mu toogee xilaafa lim njëkk a def mooy recherche, mooy xool ñu xoolal ko ñi nga xam ne mooy waa kër sëriñ Tuubaa yi nga xam ne bu fi sëriñ bi nekkoon moom moo leen di yor, moo leen di dundal, nañ ma bindal ñëpp indil ma leen, mu tàmbali ci ngir war leen a yoral seen dund ba mu soob suñ borom. wax nañ ne ki mu ko njëkk a def loo bi mu ko defee dana ko lii moom mënoo ci doo ci génn, maanaam lii daal bay boo nga seet ma neen pexe, waaye da ko faateek woot kaneen def loo ko ko. wax nañ ne ba mu ko defee ci njaareem ña nga xam ne ñoom la fa warloon, jenn kilifa moo ko jox foofa dund ba nga xam ne moom la war a dundal ña nekk njaareem. kon loolu dina am solo. mu doonoon kilifa gu dëgër gu daan sàmm ak njabootam,
di leen aar di leen taxawu comme niñ ko waxee noonu te loolu mënul ñàkk ci ki nga xam ne mooy ci jiite ndax kilifa dañuy wax ne kilifa goo xam ne dafa jubadi jiite ay nit 4 fukki at moo gën benn bis boo xam ne nit ñi amuñ kilifa te moom xam nga ne kilif teefam amoon na solo lool ci jullit ñi ak ci murid yi dara ñuy wax tamit ne kilifa gu jeng te am kàttan ci mën a aar ak njabootam moo gën foofu kilifa gu ragal yàlla ba noppi te mënta aar ak njabootam. bokkoon na ci ay jikkoom bi mu toogee xilaafa dafa teqale woon jëmmi Cheikh Abdoul Ahad ak jëmmi xalifa général nga xam ne jaxasewu leen woon li nga xam ne mooy li mu moomal boppam ak li xilaafa gi moom daaw ko jaxase loolu am njàng moom solo la. moom wax nañ ne am na ab daayira bu mas a ñëw di sàkk ndigal ci bëgg a jël li nga xam ne mooy ay bats wala ay photo daal yoo xam ne dañ koo sàkkoon photoom def ko ca seen carte membre yi mu ne leen te ngeen cee bañ a def sama photo ndax man balaa yàgg ma jóge fi te ma fi jógee da ngeen koy bëgg a dindi def ci kaneen te ngeen cee def photo Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne du fi jug mukk. ku ñeme woon kilifteef la lépp lu xew su ko yëgee dajay taxawaay yu mat sëkk yamale ku ko tagg ak ku ko ŋàññi. bokk na ci ay jikkoom it ci ab liggéeyam mën nañu wax ne sayxu tarbiya la woon fii ci dëkk bi Touba jamono bi fi sëriñ Touba jógee Cheikh Mouhamadul Moustapha jógee fi sëriñ Fallou jógee fi mag ñu bari génération woon ak sëriñ bi jóge nañ fi ganeen génération ñëw dajeek dund gu bees gu am solo ay xéewal nga xam ne xamaguñ dëgg-dëgg lan mooy yoonu murit ci jamono boobu la sëriñ Abdoul Ahad ñëw war a yeesalaat nag lan moo taxoon sëriñ Touba sanc Touba loola nag mu tarbiyee ca ña nga xam ne ñoom ci jamono jooju ñoo fa tolloon waaye tarbiyee waa dëkk ba tarbiyee koo xam ne mooy continuer ba jamono ji. bokk na ca loola mooy lépp lu jëmoon ci xeeti fo mu raxas ko ci dëkk bi ba mu set wicc ak mboolem xeeti taq-taq yi nga xam ne day taqal xel ak xol ak ruu. niki noonu xiirtal nit ñi ci jaamu yàlla ak liggéey. nekkoon na ku wéetal suñ boroom boo xam ne ci njëlbéen ak xilaafaam ay discours am yépp ci tawxiid ci wéetal yàlla rek ci la doon wax ba wax nañ ne sax ci jamono yooyu am na ci ñenn ci mag ñi ñu amoon ay gis-gis yuñ gisoon daal ci waxtaanam boo xam ne moom ci waxtaanam yoo xam ne dañuy dégg ne moom daal yàlla rek lay tudd ak yonent bi du sax wax la neen fekk boobu tawxiid la doon tabax ak xaqiida bi mu doon tabax ci xol yi murid yi loolu mooy indi woon waaye gis nañ ne ñu demee ba loola kii sax mujj gi ma ngay wax ci waxtaan ci Sëriñ Tuubaa waxtaan yoo xam ne kenn mësu koo dégg. ni ko noonu la doon na yar nit ñi ci ñu gëm seen bopp doyloo yàlla te bañ a sukkandiku ci kenn ku dul yàlla te loolu bokk na ci wax nañ buñ demaan ba jamono yu mel ne prix yi yéeg ba mbir yi seer lool ba mu xaw a jafe day digal nit ñi loola nañ ko bàyyi te yem ci li nga xam ne moom lañu am nga xam ne loolu ab gëm-gëm la boo xam ne gëm-gëm loo na ko gëm-gëm la bu mu saxaloon. Sëriñ Abdoul Ahad ak xam-xam liggéey na ci liggéey bu màgg wax nañ ne Sëriñ Tuubaa bokk na ci naal yim naaloon
te àggalewu ko muy dem Màkka ak tabax jumaa ak bibliothèque akub jàngukaay boo xam ne waa sowu jant yëpp fi la ñuy jànge loola nag sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee loolu la xam daal di cay rek jubali noonu sëriñ bi wax kan si kitaabul xadiis wala adab nga xam ne xam-xam dajaa jamono bi mu ñëwee wax nañu dafa fekk Cheikh Mouhamadul Mourtada mooy ki nga xam ne booba tàmbali na ci wàllu njàngam diine mi waaye xawoon na am ay gàllankoor mu wax sëñ Moustapha Basiiru doxale ko digganteem ak Senghor sëñ Muntaxa mu doxal diggante ko taalibe yi wax leen ne liggéey bi liggéey sëriñ Tuubaa la loola daal di tàmbali mooy njàngam alxuraan mooy njàngam diine moomu ci al ashar boobu moom it mu daal di nisar mu daal di tàmbali université boobu niki noonu tamit daal di def li ñuy tuddee daaray kaamil wut ay machine ñu mool ci li nga xam ne mooy liggéey mbindam Sëriñ Tuubaa lu baree bari loo xam ne lu jamono yàgg-yàgg maanaa du mënu fee saaw loolu nag di fàttali taxawaayu Sidna Omar Sidna Ousmane nga xam ne moom day mel ne ñeenti saxaaba yi kenn ku nekk da koo jox mbiram ñu wax Ababakar ngëm wala dëggu Omar gëm Ababakar ngëm Omar dëggu Sidna Ousmane tabe Sidna Aliyu njàmbaar ñun yooyu yëpp dafa daje woon ci moom mu amalit lu fi tumuraanke woon loolu ñu koy wax daarul xilaafa amu fi woon mooy kër xalifa bi mooy kër Sëriñ Tuubaa loola tamit doon loo xam ne bi mu koy sàkku barab bii mu nekk tey dañuy wax ne Sëriñ Basiiru moo ko moomoon bi mu ci bëggee jot sëñ Mouhamadou Moustapha Basiiru dafa bëggoon waxtaan ak njaboot gi ngir ñu jox ko addee waaye dana ko déedéet nañ ko xayma xam lan moo ci jaadu ñu yëkkati lim boobu jox ko ñi nga xam ne ñoom la ko seqal bokk na ci ab liggéeyam ñi nga xam ne noonu la Sëriñ Touba bëggoon ci Touba bu nekk semburub islaam fii ci sowu jant nga xam ne mbooleem màndargay lislaam dëgg-dëgg ak tasuwu dëkkam boobu di Touba foofu la bëgg mu doon ko ba taxoon fu mën di nekk ci réew yi rek foofu la doon joxoñ loolu jamono fi Sëriñ Touba di nekk jëmmam ji moo doonoon loolu Sëriñ Touba fu mu mas a nekk foofu la ñëpp daan jubu Thiel Gànnaar ba Njaareem waaye xamoon na ne Touba bu fa fu mu jógee ëllëg jëmmam fu mu nekk fa la nit ñi di jëm mu joxoon ndigal bu fi jógee jëmmam ñu indi ko Touba Cheikh Mouhamadou Moustapha àggale naaram yooyu yàlla ko yàlla doole ngërëm ak leer taas ñu ci barkeem Sëriñ Abdou Lahad woote ci woote bu am solo ba murid yëpp kenn ku nekk dafa war a ñëw tuxu si wala mu am fi kër murid yi wuy su ko am solo ba mujj dëkk bi màgg gu gaaw ba doon deuxième capitale di Sénégal gannaaw Dakar loolu nag di liggéey bu màgg boo xam ne Sëriñ Abdou Lahad liggéey na ko ci dëkk bi bokk na ci ay jikkoom ku jàmbaare la woon te jàmbaar dëgg fi ñu koy xamee mooy tabe dañuy wax ne ku la gën a tabe rek su ngeen doon xeex moom moo lay gañe ab joxekat la woon boo xam ne kum joxe rek kum jox nga doyal nekkoon koo xam ne daan dundale njabootu sëriñ bi nga xam ne ñoo ko féeteel mel ne jàngalekati alquran yi ñiy jàng alquran ak ñi nga xam ne ay mag lañ jeexoon ci yoon wi ak doomi taalib yi ak njaboot ak waa këram yi ñii mu wutal leen ay dëkkuwaay ñii mu leen di takkal ay soxna di leen génteel di leen taxawu bu baax a baax loolu noonu bokkoon na ci ay jikkoom daan dimbali miskin yi
ak ñi nga xam ne ñooy way néew doole yi. këram amoon na fi barab boo xam ne ñooñu ñoo ko dëkkoon, mooy way néew doole yooyu nga xam ne seen lépp fa la leen daan fekk. nekkoon ku mën a faj yittey doomu aadama. wax na ne sëñ Mouhamadou Moustapha daana ko wax ne ko boo amoon fukki nit yi ñëw kenn ku nekk soxla ab junni te nga yor benn junni nooy def? mu ne xanaa ma séddale leen ko. mu ne ko déedéet, da ngay yàq sa junni te doo am ni nga bëgg. da ngay jël junni ba jox ko kenn aajoom faju nga dig ña ca des. te ci noonu la daan joxe. daana wax ne tiraangay gan mi ngi tàmbalee ci raxasuma day bari lool ba nga xam ne lu ay loxoom tilim bu raxasoo tilim ji duñu feeñ, ndax gàcc mi ngi tàmbalee ci raxasuma tilim. ay booli yim daan joxe ak ay oto boobu nga xam ne moo daan dox ci guddi gi, loolu lépp di wane ak tabeem ak yaatoom. mu nekkoon ku dëddu àdduna, nekkoon saahit boo xam ne àdduna li mu doon tege ci loxoom lépp da ko dëddu woon, gisu ko woon. noonu nga ko daan gis mooy solu ak ni meloon ak dëkkuwaayam ak ni mu ko daan defaree lépp jublu ci lu dul rek feeñal teraangay sëriñ bi waaye ak teraangay lislaam, waaye jublu ci woon bëgg àdduna. bi muy génn àdduna amu fi dara lu fi bàyyi loo xam ne lu mën a ñàkk la nit di ko am. wax nañ ne ay tool yi muy bàyyee daal ak dëkkam boobu di Touba beral. wax nañu sax bis bi mu génn àdduna bis boobu dépasse bi dañ ko lijjanti ci ngoon nga lañ ko doon di fay. te booba mi ngi fi bàyyi milliard ci compte Serigne Touba bi boo xam ne leeraloon na ko sax ci lu ko jiitu. wax nañ ne foo ko fekk ci suuf la daan toog, soo ko fekkee mu toog ci kaw it tuuti day jug dox ba na leen mu toog ci suuf di fàttaliku wal arda farasnaaha fa ni'mal maa'iduun. nekkoon koo xam ne jamono ju nekk mi ngi feeñal teraangay lislaam ak teraangay yi nga xam ne moom la Serigne Touba teraangay Serigne Touba ji. nekkoon ku dëggu ci biir ak ci bitti ba mujjoon na daa mel ne dañ koo ragaloon ba aw fotoom sax nit ñi buñ ko gisaan day am lu ñuy def ci moom, lu muy def ci ñoom. waaye nekkoon nit ku am ab yar ak ay teggin. foo ko fekk daan toog ci suuf wala mu tëdd ci suuf. ñenn ci mag ñi sax bu demaan seen kër du toog ci kaw, waaye ci suuf lay toog. nekkoon daal insaanu kaamil boo xam ne ab royukaay la woon. képp koo xam ne rek nit nga, waxuma ab jullit waxuma ab murit, waaye Cheikh Abdoul Ahad royuwaay la ci moom. nekkoon na koo xam ne ku bëggoon Serigne Touba la ba mujj na sax munta wax ci moom te amut te xaal bi dikkalu ko. nga xam ne ak mujjam wax nañ ne daanaka njabootam bi yëpp moom la leen di tuddee, bu dee góor bu dee jigéen soxna Maam Jaara. ñuy fàttaliku bisam bii di ñaar fan ak ñett di bisub sant yàlla ak bernde ak jàng alxuraan ak jàng xasida ak waxtaane ay jikkoom. ñu xam ne nag jëmmi def teraanga jooju ak jàng xasida ak alxuraan ak ñaan, loolu Serigne Touba moom moo ko njëkk a def ci bisam ba mu ganee jamono. niki noonu tamit mu doonoon koo xam ne turam yi dafa jeexitoon ci moom lool ba taxoon mu amoon tawxiid joo xam ne dëgëroon na lool ba lu dul yàlla rek doyloowu ko woon. bokk nañ sax ci ay li ñuy nettali ci ay kimtaan, wax na ne képp kuñ ko tuddee du lakk. na kenn kuñ ko tuddee woon mu mel ne dafa am lu mu defoon far yàlla def mu mucc ca. ba mu ci muccee nag bu mu ñëwee bu mu koy ba ko Sëriñ Abdoulaye di wax ak moom dana ko da nga yaakaar ne sa tur wi sama tur wi da nga ànd ak moom di dugg foofa, ndax lii nga doon def soo ci amoon li nga bëgg foofu rek ngay dem. loolu mooy loolu bu ko ab jullit defee foofu lay dem. yàlla def mu mucc mu ne ko nag tur woowu képp kuñ ko tuddee du dugg sawara.
kon ñoo ngi ci ndokkeel mboolem turandoo yëpp di ñaan suñ borom taas ñu ci barkeem te nangu mboolem ñaan yi nga xam ne moom lañ koy ñaanal te sotti ñu barkeem jikkoom yi sell yu rafet yooyu it suñ borom defal ñu tawfeex ba ñu mën koo roy di dool di ndokkeel mboolem njabootam gu baax gi nga xam ne ñoom ñoo fi desandi di taxaw liggéey bi wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wadan bi yaxbituna man qablana Azad al wata